asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yépp, mbooleem képp ku teew fii ci plateau bi ak képp koo xam ne yéene woon ngaa teew te mënoo ko ngir xat-xat yi nga xam ni moo am. dara waralul teewaayu ren bii nag lu dul jongante yaatal mbindum alxuraan mi nga xam ni C3S daana ko def lu mat ñetti at a ngi nii nañu di ko def. bu ren bi nag dafa dëppook mbas mi nga xam ne yàlla indi na ko fi. ñi ngi ñaan sunu boroom jële ko fi, yàlla na ko fi jële, yàlla na ko fi jële. waaye nag taxawaay bi nag daanu ci sant njiitul réew mi ak waa kër docteur, ndax seeni taxawaay kat am na ci solo. jogante bi nag ay yitte moo ci am yoo takku yoo xam ni ay nit a ko ci def, muy mbooloo yu baree bare. yooyu nag ay commission yu takku la. njiit yi la yit nag mooy sëriñ Xaadim Njaay imam, ak sëriñ Moustapha Diop Ndar, ak soxna maam Awa Dem mi ñëpp xam, ak sëriñ Ousmane Dia ca Baatam, moom itam taxawaayam ràññu ko na ci lool. ñooñu nag ñi leen ci doon jàppale mooy waa kër gi C3S ci njiital sëriñ Fallou Seck ak ñim ko àndal. édition ren bii di 3e bi nag dañ ko tudde waa Jaamal Cissé ngir seen taxawaay ci alxuraan kenn réeréwu ko ci miim réew. ñu dara jaale ko nag sëriñ Alhaaji Mbàkke Jaxate mi nga xam ni moom itam taxawaayam ci alxuraan ak ci xam-xam ñëpp ràññee nañ ko ci Touba. loolu daal mooy li nga xam ne mooy jataay bi. bu ñu sañoon nag mu mën na am ni mu daa amee, waaye ren tënk-tënk yi moo tax ba kenn mënu du koo teewe. kon bu déwénee jàmm yàlla dañ ko fa mën a teeween wa it gën wu reen wi. waaye li ci am solo rek sant nañ ñépp ñi ko doon taxawe ak ñi yéene woon, ak gone yi nga xam ne ñoom itam lenn li ay gone la sax lenn li ay mag ñoo doon def jongante bi. ñi ngi leen di ñaanal di sàkku ñoom itam nu ñaan, ndax kat ñu jàmbaare lañ. bala nga ko war a xam rek nga bëgg a bind juróomi laaye yoo xam ni gisoo ko, waxumaa nag roobe joo xam ni nañ leen ko joxe kenn fàgguwu ko. seen taxawaay rafetlu nañ ko lool. yàlla sa borom def leen ñuy mag, te yàlla sa borom nangul leen, te yàlla sa borom defal leen jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Alaaji Seck moom mooy ki nga xam ne moom moo jiite C3S nekk promoteur bi nga xam ne moom mooy nekk si ginnaaw yaatal mbindum alquran. muy ku ñu xam si daara, di nitu daara, jàng ko ni ko ñëpp di jànge, yor daaraam di leen jàngal te yàlla tax, waaye nag di toppatoo waa daara yi di si def